alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dëgg leen siyaare ci ajuma ji ak ci weeru yu ñu toll di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala mu nangul nu ta nangul leen borom moomu nga xam ne dara nekkalu ko ci jaamu yàlla bi ñu ñu sant benn ni njëriñam nekku ci ñëpp buñ maase di ko def ni ñu ko bëggee ku yokk ci nguuram gi dara waaye buñ maase woon bañal ko du tax mu wàññi ca nguuram nga dara ndax moom lépp matoon na lu jiitu muy bind doomu aadama yàlla jëlalu maase ma waaye lii mënu sant day ci la suñ njëriñ nekk moo nuy sellal mooy yokk sunu leer wàññi sunu lëndëm mooy dox sunu diggante ak seytaane te mooy tax sunu dund am njëriñ leneen lu nu def lor ja ci ñun la jëm yàlla ca la musal moom suñu boroom jalla jalaaluhu wa sakmaluhu ba mu bindee jamono ji ba noppi waxoon naa ko fi danaa ci ñëwaat doomu aadama yàlla da ko bindee ak dëgër bopp waaye moo fi mujj rab yi ñoo ñu fi jiitu gàncax gi moo ñu fi jiitu ak ngelaw yi yooyu yépp nga xam ne mooy tax ñu man fee ne yàlla dañu ko da koo indi bu noppi doog ñëw indi kon bëgg na nu de moo nu gën a bëgg suñu waajur kon war nañ koo nangul lu raw nanu nangul ak suñuy waajur te waajur topp la laaj moom baaxul di wax ñu di ko gis wàcc ñu jàkkaarloo moom néew ba kenn gisu ko de waaye ñépp gisuñu ko moom suñu borom waaye nag tànn na koo xam ne moom doy na ko mu yokk ci moom wàññi ci moom lu koy wutalee nit kese mu yónni ko ci loolu kookoy mbokk yi lu mu santaane dañ ko taawar a topp ndax du santaane ci bakkan moom it la muy def dañ ko koo sant te it du waxee bakkanam wa maa yantiqu anil hawaa loolu suñu borom moo ko wax su yàlla moo ko seeral yoon tamit ne wa maa yantiqu anil hawaa du waxee bakkanam moom la yàlla yónni ci nun war nañ koo déggal te war nanoo nangu kilifteef bu mu am ci nun bu nu ko defee suñ lépp dana jot jaamu yàlla yooyu yàlla yónni ci nun mu di ko wàcce benn par benn mbokk yi jaamu yàlla yooyu dafa am lu muy jëriñ ci pénc bi dafa am lu muy jëriñ ci pénc bi pénc bi nag bu ñu ko waxee nit ki fi nekk génn ci tey ñu ngi waxtaane njëriñul jaamu yàlla bu sell ci jaam bi ak ci pénc bi njëriñul jaamu yàlla bu sell ci jaam bi ak ci pénc bi mbokk yi jullee ngi fi woor a ngi fi aj màkkaa ngi fi te ña ko man génne asakaa ngi fi yooyu mooy ponk lislaam yi boo ci génnee ñaari seere yi danaa ci ñëw insha allah bi yàlla bëggee pénc mi jàpp dafa wut ay outil ay jumtukaay lii tax mu jàpp te moom yàlla moo xam moo wut lii tax mu jàpp mu indi ko fi benn par benn sant ñu bu ñu bëggee jàpp faaw jaamu yàlla yooyu danañ ca sonn danañ ko jox àq jam am boo seetee jaamu yàlla bu ci nekk yàlla boole nag ak notice boo xam ne moo lay xamal njëriñul jaamu yàlla googa ci ruu gi ci ruu nit ki koy jëfandikoo nit ki koy def ñu tàmbalee ci julli yàlla mi nu sant julli nee na julli day dox diggante nit ki ko fonk ak yi bon wala mu ñaaw ci wax ak jëf ak ci xalaat inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar fahsha ak munkar li bon wala mu ñaaw ci wax ak jëf ak ci xalaat boo fonkee julli jox ko xaqam di ko waajal waajtaay wa ca war di ko joxe fa ko war a joxe ak ca waxtu wa
diir bu gàtt nit ñi gis na yow mi yaa ngi soppi julli loolu lay def ci nit yàlla moo ko wax. yàlla mi liggéey ordonnance boobu yi moom moo xam composant yi moo xam effet bi muy yem def ci nit ki yàlla nee na julli lay dox diggante nit ki ak yooyu yi. te li bon wala mu ñaaw ci wax jëf xalaat boo ko génnee ci ñu war a bàyyi lu ci des day jeex tàkk. kon jullee ngi noonu koo fa gis mu julli ren ba déwén di jaxase lu baax lu bon nee ko seetal ni ngay jullee genn julli képp bu mel na mel boo ko amoon dana la sot ndax yàlla ko te yàlla lu mu digg mën na yàlla jëlaalu ko ansek maalu ñu mën ci koor kutiba alaykum siyaam kon ñi ñu fi jiitu doon nañ ko def kama kutiba alal lazina min qablikum dañ ko bindi dañ leen koo sant comme niñ ko sant ñu leen fi jiitu woon doonte koor yi mën naa wuute waaye lu yàlla jublu ci ñu njëkk ñi ak ñun lu mu bëgg koor defal ñu ko la'allakum tattaqun ndax ngeen am ak ragal yàlla taqwa ni ko borom xam-xam yépp maase firee ko mooy nangoo def ndigal yàlla yi ci xol bu sedd guy ak cawarte waaye nangoo bàyyi tereem te di ko gën di sori loolu mooy ak taqwa loolu kum ne ci yow jégoo kum ne ci yow defaruwoo ndigal yàlla yépp yaa ngi koy def ci ak cawarte ak xol bu sedd guy waaye loolu yëg ne yàlla tere na ko ak lu mu la mën a jëriñ suur nga ko kël loolu mooy taqwa yàlla nee na loolu laa bëgg koor def ci yéen. kon ñi nga xam ne ay at a ngi ñuy woor te ba léegi tënewuñ kenn nañ seet nañuy woore genn koor dong gu mel na war a mel buñ ko amoon soppi ko nañ bu yàgg. kon mbokk yi innamal a'maalu binniyaati nan dem ko waxoon salawaatullaahi wa tasliimuhu alayhi nee na jëf du toll nenn jëf na muy toll ca yéene ji lay jóge yéene mooy réyal jëf moo koy tuutal moo koy jox xiima ju bari moo koy ñàkkal xiima. kon nañuy rafetal yéene yi boo seetee jaamu yàlla yépp bu ñuy lim farata yi ak niyee ci lay bokk yéene. kon yéene am na solo yéene lu am solo wax naa julli li muy defar ci nit ak société bi wax naa koor demal ci aj Makka yàlla mi bind jullit yi bind jamono ji xam pàkk bu ne ñafane xam ne nit ñi tasaaroo nañ moo bëgg léeg-léeg ñuy daje bokk na ci aj Makka fi ñu nii faratey jullit yi di fa jéem a xamante koo dajal ne ko yow ban réew nga jóge mu wax la ko nga ñaanal ko aj bi nangu mu ñaanal la. problème bu ay jullit am nañ ko yóbbu Makka wax ko seen moromu jullit yi penc bu mag la yàlla ni sàkk àjjuma ñuy tëj yenn barab yépp di ñëw ci benn ba fa gën a yaatu gën faa digg di fa jullee àjjuma yàlla moo santaane at mu jot ñu benn bis wala juróomi fan parce que ak juróomi fan dong la da ngay armale ba keroog nga yeewee ko 5 jours képp la yàlla moo santaane bu buddi ñépp ku ko man nga dem ñu daje bara waxtaane suñuy mbir gën a dellu ci yàlla. ak liñ ciy jànge mooy yëg ni yow nit nga comme nit ñi yow nit nga comme nit ñi moo tax damay wax ne ak ñi mu gën a jariñ mooy borom daraja yi ak borom daraja yi la gën a jariñ borom daraja nay darajay adduna nay darajay aada nay darajay diine koo xam ne dañ laa fonk teg la ca kaw buñ demee ci barab toggukaay mën naa bari waaye dañ la cay bàyyi yow dong nga toog ñu jëlee toog ci suuf bu dee kilifa gi dañ koy wutal bangu boppam bang bu ñu ràññi lay doon waaye bis boo demee Màkka boo xasee armal ba kere ngay summi si yee armal ba kere ngay def tawaaful wadaa la ngay sol la ñëpp di sol fa ngay taxaw la ñëpp di taxaw na nga fay taxawee la fa ñëpp di taxawee ñaari tarax laay rek lu sa dara ji rëy rëy kon yemoo gi nit ki war a yëg ne moo yem ak nit ñi
daraja yàllaa koy joxe te kenn judduwaale wu màkk dem màkk loolu lay jël. kon ku dem màkk ba ñëw gëm sa tolluwaayu adduna wala sa daraja yi adduna sa aj baaxul ndax bu nangu woon da nga xam ne ñun ñëpp ñoo yem ay tollukaay ñoo yem ci ak aadama yëtu li ngay bëgg laay bëgg li ngay bañ laay bañ yi lay jëriñ moo may jëriñ yi may lor moo lay lor waaye demal ci asaka li tax yàlla santaane dem na ba xam ne sax yëmul rek ci asaka ndax bu ñëwee ci asaka dong benn yoon la ko nit ki génne par at mu yokk ci yeneen al infaq fi sabilillah saraxe xoolal yoon bi ci asaka dana jëriñ ki koy génne dana jëriñ alal ji koy génne mais dana barkeel alal ji waaye dana dalal xelu ki ko génne ku toll yàlla def leen nga def sa xel day dal da ngay mel ni borom woto bi yor pièce yu mat sëkk fu ñu ko ne aree mu taxaw luñ ko laaj mu joxe ko bu nëpp ñu tóoñul ko mu jàll du bokk ak ki nga xam ne fële lay am na sukkur am na lu ko manqué kon jaamu yàlla yépp mbokk yi niñ koy defee nii ci saayir si du ma ne amul solo de waaye solo si dëgg nekkul foofa ma nga nekk ca xol ko koy def ma nga nekk ca xol ba innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko attee woon benn xew-xew benn problème bu muy gàddaayee Makka de Madina yëgoon na ne mbooloo mi dem ku ne ak la yóbbu am na ci ñoo xam ne yàlla yóbbuwul leen seen yitte bopp la ñuy dox am na ca koo xam ne jànq ba mu doon ngoro la baayam gàddaay ànd ak yonent bi yóbbaale waa këram ñépp mu topp ci kon kooku yàlla yóbbuwul keneen ku ne jëf yoo mën a nekk mbooloo lu mu xumb-xumb yàlla moom day liir li ci xol yàlla day liir li ci xol yi da koy jàng day jàkkaarloo moom dara mën koo umb waaye jaamu yàlla yi daal mbokk yi war nañ cee gën a góor-góor ndax koor yi bari na julli yi bari na yeneen yi ñu def ci yu baax bari na waaye ba léegi ruq bu ñuul bi nga xam ne ci xol doomu aadama la nekk ruq booba ñu bari ci ñun dese na loolu mooy waral yu baree bari yoo xam ne mënoon naa ñàkk billahi do sukkur yàlla boole dimbali yàlla nu yàlla nangul koor gi ak yeneen yi jàmm yàlla yi ñu ciy def allahumma amin alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa man wala mbokk yi ñeent yi ma doon lim léegi foofu yi mooy ponk lislaam xanaa julli xanaa woor wax naa natt asaka wax naa dem Makka waaye dafa am bu ko jiitu mooy baati ñaari seere yi wala ñaari baati seere yi shahaadataani mbokk yi dafa jatle rek ñu ngi taxaw di ko waxtaane shahaadataani ndekete moom mooy départ bi gis nga baat yooyu ku koy wax war nga di ci xalaat lan moo ne ci biir shahaadataani laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah lu ci ne daa jar di waxtaane de mbokk yi laa ilaha illa allahu am na ñeenti baat laa ilaha illa allahu am na ñeenti baat laa baatu boppam la ilaha baatu boppam la illa baatu boppam la allahu baatu boppam la ñu boole leen waaye mag ñi dégg wolof ni ñu ko daan tekkee ci wolof dañ daan wax laa ilaha di benn buur bu yeyoo jaamu di benn buur bu yeyoo jaamu ko di jëriñ bañ ngaa jaamu di lor laa ilaha noonu lañ ko doon tekkee laa ilaha di benn buur bu yeyoo jaamu ko di jëriñ ko koy jaamu bañ ngaa jaamu di ko lor illallah ba mu des laahu mi rek mooy ki ñuy wooye buur tam yeyoo wutur
keneen ku ñuy woowee buur dañ lay nax yow tur woowu keneen ku ñuy jaamu dañ lay nax yow woo jaamu keneen kuy jaamu keneen ku dul yàlla yaa ngi nax sa bopp yaa ngi sonal sa bopp jaamu nga du la jëriñ bañ ngaa jaamu dul wàññi dara baat yooyu ñu ngi koy wax lu bari waaye war nañ di ko xalaat ndax boo ko dee xalaat dana am yum la woyafal dana am yum la teggil dana am yoo xam ne dana la ko teggi dootoo ko xalaat laa ilaha déet benn buur bu yayoo jaamu nga di jëriñ nga koy jaamu bañ ngaa jaamu di ko lor illallah ba mu lislaamu laahu doomu mooy ke yooyu buur moom lañ war a jaamu te ko jaamu jëriñu ca jaamu nga ku ko bañ a jaamu danga loru ci jaamu kon kooku lañu war a wëri muy yàlla waaye nag boo ko wëri doo ko fekk fenn fa nga jóge ba nga ko fa yàlla bu ko ñu wëri fa nga jóge ba nga ko fa nga nekk ma nga fa ak yow fee ngay jëm boor mais danga ko fekk mu nekk fa ak ñooña kon moom mooy ki nekk fépp xam lépp sañ lépp yilif lépp ci loxo kenn mënulu ko dara te lu ko neex ci nit mu def ko kenn mënulu ko dara xam nga ni moo bu doon kuñ mënal dara am na bis yoo xam ne danañ jàmmal loolu waaye kenn mënulu ko dara kooku nag kàttan googu mu yore ñun war nañoo sant yàlla ndax am na kum doxale suñu diggante ak moom loolu mooy benn xaaju sahaadataani muhammadun rasulullah muhammad moom yi mooy ndaw li yàlla tànn ba mu doy ko mu yónni ko ci jàmm kon muhammad kon gannaaw bu yàlla jàllee ku ñu war a seet ku ñu war a cëral la moom nag bëggut lu dul leen wala boog ñaar ñu di ko déglu te di ko déggal loolu moo nekk ñu di ko déglu te di ko déggal fi ñu nii tey bu sëñ bi yónnee woon ci noonu bu ñëwee ñu ne sëñ bii kat kii kat sëñ bee ko yónni nañ ko déglu ñëpp a yàkkamti ndax ko yónni te lu mu waxit dañ koy daal di jàpp boole ko ci suñu mbir lijjanti ko moom ci boppam dañ koy daal di jël teg ko fu kawe ndax ka ko yónni mbokk yi noonu la lislaam demee lislaam daa bëgg lu ne nga di ko jox xàqam shahadataan yi nga xam ne nee nañ moo dugal nit ci lislaam lu la ñuy wax ci làmmiñ yem te dañoo war di ko waxtaane dañoo war di ko di ci xalaat dañoo war di ko reesal ci suñu deret di ko reesal li ma koy faral di waxe yenn yi mbokk yi du lu ñuy sangoo dañ koy naan mu dugg sa deret am na yoo xam ne danga ko war a naan mu dugg sa deret boo ko sangoo rek bu ñàqoo ñëwee mën na ko faxas kon shahaadataan lu rëy shahaadataan rawatina boo dee dugg ci lislaam foofu na ñun am na luñ fàtte li jaadu woon mooy sa doom ji bis bu masooree muy góor muy jigéen nga tëggal ko ak bëccëg li ñuy wax anniversaire nga woo ñi ko mën a fekke ñëpp nga wax ko tey jii lan lay signifier ci ab dundam bis ni ki tey nga yem ak sa baay boo dee góor yem ak sa yaay boo dee jigéen bis ni ki tey nañ ubbi sa ñaari carnet sa carnet bii loo def ci lu baax ci lañ koy bind bi ci des loo def ci lu bon ci lañ koy bind kenn atteetu la ak kenn booleetul sëñ bi rek kenn sa lépp loolu loolu laajoon na ko waaye ñun duñ ko def malheureusement anniversaire dañ ko bàyyee gone ñu di ko feete nam leen neex tëgg ak fopp bokk yi dund gi ni mel ku dem ba masoor war nañ laa dig xamal la tey mooy lan ci yow nga xàmmee ko loolu am solo la loolu lépp nag li koy def mooy di def ay taxaw seetlu ci yenn yi yàlla boole dimbali loolu mooy shahaadataan yi boo delloo ci ponk lislaam yi rek xam ne lislaam lu am solo la moo diine ji gën a mat ci diine loolu moo tax yàlla mujjee ko comme day bari ku dafa demoon ci yi ko jiitoon bu ci nekk mu butti ca dara boole ko def ci lislaam
nee nag bis ni ki tey nangootuma kenn jaamu ci beneen diine bu dul bii diine jii lii mooy téere mooy alxuraan mooy leetar bi ma ko boolee loolu moo tax nit yàlla yëpp fonk yow ñu rabbi dund rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi